asalaamualeykum mbokk yi bàyyi xel chaîne youtube bi di yaatal xeltu yin su fekkee dafa am nit koo xam ne dalay lor rek di la lor ci kàddu di la lor ci jëf nga bëgg yàlla musal la ci ay loram dangay bàyyi ba guddi jot bañ dugg ci ceer bu mujj bi muy buñ xaajoon guddi gi ñetti xaaj ñaaree jàll ba ñu dugg ci ñetteelu xaaj bi te mooy xaaj bu mujj bi nga daal di julli ñaari rakka boo sëlmalee bul jóg de toogal fi nga doon jullee nga daal di jégglu yàlla muy wax astaghfirullah benn yoon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam goo ko mane benn yoon daal di ciy teg aaya bi te mooy man kaana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rasulihi wa jibrila wa mikaala fa inna allaha aduwwun lil kafirin mi ngi ci suuratul baqara muy deuxième surat aaya juróom-ñeen fukk ak juróom-ñett wala verset 98 nga jàng ko juróom-ñeen fukk yoon ak juróom-ñeent muy 99 fois incha allah boo ci yéenee mucc ci lori waa jooju yàlla dina la ci musal boo ci yéenee itam mucc ci lori mindeef yépp yàlla dina la aar ba benn mindeef du la lorati mbokk yi abonné leen ci chaîne youtube bi di yaatal xeltu yin ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo jàngeen jëf wassalaam